asalaamaaleykum mbokk yi ñi ngi amati mbégte di leen dalal ci seen xibaaru météo semaine bi nag tàmbali mbokk yi ak gannax gu kawe yoo xam ne dina weesu ñaari mètre ak genn wàll bu ñu xaarandi ëllëg ci àllarba bi bu midi jotee dana fi des nag ba ci dibeer fukki fan ak ñaar ci weeru avril bu 6 heures du matin jotee muy gannax goo xam ne nag ñi ngi ñaan mbokku nappkat yi ci Grande Côte bi waaye tamit Dakar jàpp Petite Côte ba boori Casamance ñu bàyyi xel xibaar gu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay bu loolu weesoo ñu jàll ci jaww ji asamaan si dana leer bu baax mbokk yi ci guddik tey gile waaye tamit ëllëg ci àllarba bi asamaan su leer la ñuy am mbokk yi bu ñu xoolee sax ci misaal guddik tey gile jëm nag ba ëllëg ci suba asamaan su leer lay doon biddéew yi dana feeñ bu baax ci asamaan si tàngaay mi nag dana fi desandi mbokk yi ci guddi gi température yi gën a kawe ci guddi gi ñu ngi koy xaarandi ca boori penku 20 ba juróom benn mbokk yi diggante Podor waaye tamit Linguère Matam Tambacounda ak boori Kédougou 20 muy température bi gën a kawe ci guddi gi ñu ngi koy xaarandi ca Bakel mbokk yi ca boori sow foofee température dana xaw a dal waaye teewul daanaka li jëm ci boori côte bi mooy gën a féex mbokk yi Ndakaaru 20 waaye tamit ca boori Ziguinchor 20 benn ca Ndar 20 ñaar ba juróom 20 ñaar mbokk yi jëm 20 ñeent mbokk yi ca diggante Thiès Mbour waaye tamit ca Diourbel Fatick ak boori Kaolack mbokk yi ëllëg ci diggu bëccëg gi tàngaay bi dana fës bu baax jant bi dana leer ci asamaan si fii ci Sénégal ngelaw li dana jógee boori penku ba léegi tàngaay bi dana fi desandi 40 ak lu teg la ñuy xaarandi ci biir réew mi tàmbalee ca boori Mbour Ziguinchor ak Ndar 40 lañ fay xaarandi 40 ak ñaar mbokk yi ba ñeent ci diggante Diourbel Fatick Kaolack waaye tamit ca Kaffrine jëm ba boori penku diggante Matam Bakel Tambacounda ak boori Kédougou 40 ca diggante Ziguinchor Sédhiou ak Kolda mooy maanaam ca boori Casamance température yi gën a néew mbokk yi ñu ngi koy xaarandi ca Ndakaaru 20 benn la ñuy xaarandi ci capital du Sénégal 20 ci boori Thiès waaye ci tënk mbokk yi tàngaay bu tar 40 lu teg la ñuy xaarandi ci biir réew mi tàmbalee ci côte bi maanaam jëm ba boori penku waaye tamit boori bëj gànnaar ak boori bëj saalum tàngaay boobee nag dana ànd ak ba léegi poussière boo xam ne dana desandi rawatina ca boori bëj gànnaar diggu réew mi jëm ba boori penku lii moo gën a fës ci xibaar yi mbokk yi fàttali leen gannax boo xam ne dana tàmbali ëllëg ci midi àllarba bi desandi dafi nag ba di fi desandi ba ci weekend bi dimanche daanaka ci suba bu loolu weesoo tàngaay bi dana fës bu baax dinañ ko sentir mbokk yi guddi gi waaye dana rawati nag ci diggu bëccëg gi ci daanaka tàmbalee ci penku jëm ba boori sow li moo gënoon fës ci xibaar yi jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf